noonu mbokku internet yi mbir mu yéeme mu am fii ci diwaanu Thiès kaay ci xale bu góor bu amagul lu toll ci lu néew ñaar fukki at yoroon moto nekkoon carreleur di liggéey waaye bu liggéeyul moto lay yor di cak-cak ñi reyoon ko ci anam bi ñaaw boo xamante ni lu yéeme la lu metti la lu doy waar la ñu ngi fii nga xamante mooy ci hôpital régional ci morgue bi maa ngi taxaw ak ay mbokkam bala may sori dama leen di nuyu ñu wax ma xale bi mooy kan ak reyin bi ak lan lañ ci bëgg ku baax maa ngi lay nuyu. nga jël ziar. tur bi naka la. Mouhamadou Lamine Cissé. lan nga ci xale ba ñu rey. man magam la. waaw. waaw démb daal démb si ngoon daal lañ ma woo téléphone. maa ngi si daara bi. suma benn rakk. moo ma woo si jógee fekkee mu ngi parcelle. jógee parcelle nee na ma gisuñu kii Thierno. gisuñu Thierno depuis démb si guddi. après na ma wax leen dem leen si police parcelle. ngeen def ko ngeen laajte foofu. après ñu dem foofu ñu won leen photo yi. ñu ndax kii la wax waaw kii la kan. après ñu yebal leen ñu dem nee na waa Fandène ñoo ko jël si fii. fu ñu ko reyee waa Fandène police commune la Fandène la bokk. gendarmerie pass Fandène ñoo ko ñëw jël si. yóbbu ko si morgue bi. après foofu lañ jógee fii dem Fandène. si guddi gi. après da am lu ñu waxtaan ak ñoom. waaye nag ñu ngi sakku daal ku ñu mën a dimbale waay. waaye incha allah. yow magam nga. moom ñaata at ci la atam toll. ay 19 ans 18 ans. 18 ans 19 ans. waaw. lan moo ko andi woon fii jàng wala liggéey wala lan ak lan ci la nekkoon. non moom taalibe la woon waaye dafa wàcc après nag mu ci sëriñ wa ñaanal ko. mooy magam mooy suma mag suñu mag. moo ko doon jàngal. kooku Njambe Cissé la tudd. moo ko doon jàngal après heure bu mu wàccee nag dem dëkk ba ñaanal ko foofu. parce que léegi métier la bëgg a def. après nag dem fale si Gambie di fa jàng ay caroleur. ren nag la ñëw fii nee na ñëw fii ab ku mu waxtaan fii ne kooku wax mun nga ñëw ñu jël la nga mattale sa liggéey pour nga mottal sa liggéey nga mokkal ko. ay fan rek ay semaine rek la liggéey foofu. dimanche nag de toog ba dimanche si guddi. benn waaye moo ko xamuñu ko nag. daa am ku ko woo téléphone rek woo ko kaay jël si ma. d'accord dafa am ko woo téléphone na ko kaay jël si ma. waaw moom mu taal motoom dem jëli ko. dem jëli ko après ñu mu doon toogal foofu magam mu ngi foofu. wax ko kaay yóbbu ma ñibbi moo ko wax am na ku ma woo nee na ma ñëw ma jël si ko. su ma ko jël si ba pare après ma yow ma ñëw ma jël si ma yow tamit ma yeb la ma yóbbu la si daara ji. loolu ci guddi dimanche la. waaw si guddi dimanche. ban heure. côté 21h. 21h waaw. boobu ngeen gëj a xam ci moom dara. wallaahi heure boobu la ñu gëj woo ko 5 appel am ku mu doon toogal woo na ko 5 appel portable am sonul. ba mu ko woowee 5 appel téléphone bi sonné wala muy sonné. daa sonnéwul. ci bim na ko am na ku ma woo moom lay jëli. waaw foofu la ñu géej gis ko après ñu woo ko téléphone tamit jotuñu ko ñu toog ba si suba si moom ak kii ñoo ànd. ñoo bokk benn nekk. kii naan dem na teddi. waaye tëjul buntam waaw pour mu ñëw su ñëwee kooku nag guddee foofu fekkee kii nelaw na. léegi ñoom bañ tëddee ba bët set gisuñu ko. ban réaction ba ngeen xëyee lan lañ def dañoo xëy di ko wër wala dañoo xëy jàpp dafa nekk ci yeneen. wallaahi dañu yaakaar noonu moom dafa am fu mu fanaan si beneen booyam rek. xam nga dimanche la duñ liggéey. pour suba si lundi yi. kii dafa yaakaar foofu la jaar rek dem liggéey. moo tax gaawuñu ko yàq. gaawuñu ko yàq liggéey ba ci ngoon gi. ci ngeen si ngoon si après ñu laajtewaat ko. ku ñu ko laajte rek ñun gisuñu ko tey. suba ba léegi gisuñu ko. après heure boobu lañu ma wax man su ma fekkee maa ngi si daara di jàngale. maa ngi kon dem leen si police parcelle. ngeen wax leen ko. bi ñu demee police fekk police am nañu information bi. waaw am na ñu wan leen photo yi ñu xam ne moom la. ñu wax moom la kan. police yi wax leen ndax kii la waaw kii la kan. après mu police yebale nee na mais mu nekk lu métti nga am sa rakk mu jàng alxuraan ba wàcc ñëw di jàngi métier bëgg a teral ay waajuram maanaam moo tax mu def ci liñ ma wax mooy xale bu am jom la woon ku nangoo liggéey la woon gor piir la woon tey ban famille bi ngeen ko yëgee ban réaction ngeen ci fas kenn wallaahi kaa jàkk rek ak jàkkale rek métti na moom fale soo demee Saloum tey depuis dem bu guddi ba léegi ku ma woore ñu ngi jooy wallaahi
affaire bi métti na loolu. lan ngeen ci bëgg yoon doxee ko ak boo la amoon te li ngeen di wax la ban taxawaay ngeen bëgg aussi autorités yi rawatina ñi yor wàllu enquête bi taxawaay bi ñu ci war a am. ñun moom lu ñu mën a dimbale rek. ba ñu enquête ko ba ñu gis waa ji bugg nañ ko. lu ñu mën a dimbale rek ba ñu gis waa ji ñu ko dem même fii ba at. buy ñëw ñu ngi xaar pour ñu dimbale ñu si. mu ngi noonu incha allahu rabbi. am na solo kilifa gi. dafa mel ni mbir mi métti na ginnaaw bi ñu leen masoo xale bi nga xamante ne à l'âge de 18 ans ñu rey ko ci rey bu ñaaween wi yéen ñi di ay mbokkam di ay famem ban yëg-yëg ngeen ci am ak lan ngeen bëgg autorités yi taxawee ko. waaw gannaaw bu ñu waxee inna lillahi wa inna ilayhi rajiuna ñu ngi leen koy jaale ji ko jaale suñu bopp. dina wax ni mbir mi moom fu métti yem rek. yem na fa métti na lool xale boo xamante ne xale bu ndaw. jàng alxuraan ba wàcc alxuraan. waroon continuer jàngam mu xool am na lu mu war a def ci kër ga. mu ne bàyyil ma dem jàng métier. ci biir jàng métier ma xam ne loolu itam mën naa gudd. mu ne naa ut Jakarta. ma ci koos lu ma am tuuti may yónni sama waajur. loolu itam mu ciy def benn bu wàccee mu dem liggéey bu amee tuuti yónnee ko waajuram continuer itam di jàng métier am. loolu amoo ci dara yow waajur gi lu da ngaa jékki-jékki rek ñu la sa doom ji rey nañ ko. loolu moom ala kulli xaal méttit moom foofu la yem yaakaar naa. kon ñun bam luñ ci bëgg rek mooy lu sëriñ bi wax léegi rek nu mën a leeree daal bëgg nañ mu leer. nu mën a leeree daal bëgg nañ mu leer ñu tompeel ñu enquête bi ba ñu xam kan mooy jëf-jëf ji nii. comme que wootatul lan ngeen jàpp ne di ko rey parce que bu doon est-ce que moto bi rek jël moto rek bu nekkoon moto bi leen yitteel est-ce que dafa leen soupçonné ku ñu xam la ku ko xam la ba tax moo am ci seen xel lan la ci dem bi ngeen gisee moom. waaw ñun moom suñu xel yëpp loolu la jàpp dañoo jàpp ne kum jëflante lii kii daf ko xam. bu jëlee moto bi rek dem. kii mën na ko yoole. ba moom mu am ci problème. loolu moo tax mu doxalee lu muy doxalee. ñu ngi ci sàkku itam. parce que bëgg nañ ko delloo dëkk ba itam. waaw bëgg nañ ko delloo dëkk ba. waaw loolu est-ce que moyens yi taxaw na lépp taxaw. déedéet moom moyens yi moom dara taxawu ci. parce que depuis suba ñu ngi ci ay kayit yi. ñu ngi topp ci wàllu kayit. côté Fandène ba mairie ba tribunal. yàlla dogal loolu nag yaakaar naa loolu sotti na. léegi lu si des nag mooy buñ koy delloo. bu ñuy dem itam bëgg nañ yóbbaale mbokk yi itam. ñu gungee ko. ak àndandoo ñu fi nekkoon fii itam ñu ànd ak moom ñu ba ci mbokk yi fa nekk itam. waaw loolu daal bëgg nañ ko ci ku ñu siy dimbali itam incha allahu taala. bu mënee am itam bëgg nañ ko lool. ngeen dimbali ñu képp koo xamante ne kuy defal waaye yàlla daal dimbali ñu nan la ñu mën a delloo ba ñu dem ba suuri ko. fi ngeen dëkk ci Sénégal wala. waaw ci biir Gambie la. waaw ci biir Gambie la waaw. waaw non ci biir Gambie la incha allah. ñu ngi lancé appel autorités yi bonne volonté yi ñii kat ay gor lañu seen doom ji di seen rakk di seen mbokk ñëwoon fi jàng alxuraan ba wàcc di liggéey ñu agressé ko rey ko nangu motoom yóbbu léppam fu mu toll ni rek ay góorgóor parce que ay daara leen yor mooy xaw na métti ci ñoom. kon yéen defal ko tu yàlla yi rek gaaw leen dimbali ko jàppale ko dina nekk lu am solo lan ngay lancé bonne volonté autorité. macha allah maa ngi nuyu yëpp maa ngi sant ñëpp tamit maa ngi nuyu yëpp si pour ñu ñëw ni jëpp jàppale nga ñu comme sëriñ bi nu mu waxee rek jàppale si ñëpp pour si yoon bi si enquête bi yëpp jàppale ñu si ndax ñun ay ndongo daara laa yor dinaa jàng may toog rek di jàngale. moom na dafa ñëwoon fii pour daal daan dooleem pour mokkal métier am lu muy yóbbu dëkk ba loolu moo ko indiwoon fii waaye du leneen. numéro téléphone bi ñaata la. waaye suma numéro téléphone 77 035 95 64 boobu mooy suma numéro WhatsApp mooy suma numéro Wave mooy lépp ku ma si woo rek dinaa ma jot incha allah rabbi. incha allah salaamaaleykum wa rahmatullah. ñun tamit jërë ngeen jëf. jërë ngeen jëf yàlla na yàlla fay. yàlla na yàlla fay si taxawaay. jërë ngeen jëf mbokk yi numéro téléphone baa ngi noonu ci barre de écran bi bu leen ci wootee rek moom mii ngeen di jot kon ñu ngi ñaan ñi taxawu ko dimbali ko gunge ko jàppale ko dina nekk loo xamante ni famille bi soxla na ko trop. jërë ngeen jëf mbokk internet yi lépp luñ ci amaat ci enquête bi ak fu mujjoo ak fan la toll ak buñ ko jàppee ak kan la lépp rek ngeen ñëwaat wan leen ko ba mu leer nañu fii nga xamante ni moo di seen Rewmi Net HG jërë ngeen jëf.